bismillah. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi murid yi maa ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gii nu jëm di guddig ñaar fukk ak juróom-ñaar ci rajab mu am nag yi ci mat a bàyyi xel ndax ñu bari dañuy yandu tey ci bëccëg bi defe ne dugg nañ ci guddi gi te li tax ñu naan kasu rajab egsegut li fekk jant sowut yaa ngi ci waajtaay wi waaye duggugoo ci guddi gi te guddi gi moo tax ñu di ko màggal noo ngi ci ñaar fukk ak juróom benn fi mu ne guddi gi nag bu jant soo nga dugg ci ñaar fukk ak juróom ñaar guddi googu la ñuy màggal ngir ci la sallallahu alayhi wa sallam deme woon ci boroomam ànd ak sayyiduna jibril war ci kaw alburaq sëriñ bi ne suural amini ma al amini fawqal amini lil asfiyaay mu ganale ko fa teral ko fonk ko jox ko lam ko jox mu andil ko xeetam bi muy julli juróom dañu wattu nag topp bëccëg bi rek ne maa ngi ci màggal gi te fekk ne màggal gi li tax ñu di ko màggal dugguguñ ci muy guddi gi mooy lépp ci la lépp ne boo ko fanaanoo nag boo xëyee ca bëccëg ba bëccëgub suba mooy bëccëgub guddi gi mooy ñaar fukk ak juróom-ñaar suba kon bëccëgub tey bépp waajal ko la waaye bu jant soo lay door a dugg boo xëyee nag boo dee ko mën a woor nga di ko woor bëccëgub suba bi la ñuy woor guddi gii nag la ñuy màggal fonk ko lool yàlla xaasal nu ci nag ci barke Sëriñ Tuubaa ku tedd ku màgg ku bari yërmande Cheikh Mouhamadul Fadil may fàttali sama bopp ak ñi ma tollool ñu yeesalaat pas-pas te def tawassul ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi ñaanal Cheikh Mouhamadul Fadil ñaan goo xam ne dañ ciy fas balaa bii nga xam ne yàlla képp moo ko wàcceel boppam mu tasaaroo ci àddina sépp réew yi ëpp kàttan ëpp wërsëg ëppi pexe mu tëleen ba jaaxal leen ndax di xeex ak loo xam ne mënoo koo gis sew na ba tuut na ba mënoo ko teg bët lu sab armée rëy lu mu am doole loo gisut mënoo koo xeex mënoo koo gis kon na yàlla suñ borom tabaraka wa taala defoon ca sayidina ibrahima ak namrus ba mu rëyloo ci kaw sayidina ibrahima di bokkaale yàlla di wone dooleem aw yoola yabal mu rey ko waaye ñi nga xam ne dañ fee teg li yàlla santaane soppi ndigal yàlla yépp fab safaan yi def ko muy seen dëgg tey jaay doole dafa mel ne suñ borom mi ngi leen di wan ne yéen itam danaa leen jox loo xam ne daa leen la jël sëkk daa leen mat sëkk aw la jël te teg ko bët ba mën ko xeex sax du ngeen ko def waaye nag wattaqoo fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa jullit yi it dafa dem ba laal leen loolu nag nan delluwaat jéggalu suñ borom tuubaat wala nuziqannahum min al-azabi al-adna duna al-azabi al-akbari la'allahum yarji'un suñ borom bu lay seet teg lam nattu nga boole muñ ak tuub ak sant da koy teggi kon nag dañoo war a boole yépp ñu ne ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa sant jàng alxuraan ju bari te jublu ci def tawassul ci alxuraan jooju tuub bu sell xasida sëriñ bi noonu waaye kii nga xam ne guddi gii ci la wàccoon ci jamono di Cheikh Mouhamadoul Fadil te ñëpp xam cërëm ci boroomam ñëpp xam cërëm ci sëriñ bi jàpp naa ne kenn ku ne bu beroo jàngal ko xasida yu bari lu man ci alquran ak i xasaayid Sëriñ Tuubaa mu defal ko
ñaan ci darajaam yàlla jeexal mbas mi yàlla mën na ko daal di jeexal. kon nag ñi ma saña laabiire maa ngi leen di laabiire ñu maase ci rek ku man jaalibatul maraqib mafatixul bishri wa kaana xaqan nga jàngal ko si Muhammadul Fadil boo ci mënee boole laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina junne yoon boo ko mënee nga tekki suratul ixlaas junne yoon yaakaar naa ne loolu ko jox addiya ñaan ko ci darajey Serigne Touba mi mu bëggoon ba jeex ci moom takk ba jaay ko njureel gaag lépp def ko taalibe yaakaar naa bu la gend ko bëtu yërmandeem ba ñaan boroomam xeet wi dinañ yëg ne loxo dugg na ci yàlla mën naa def lépp jeex sedd guy ñetti xasida yooyu le di jaalibatul maraqib mafatixul bishri wa kaana xaqan nañu bàyyi xel nag ndigal li nga xam ne nun murid yëpp ñoo ko bokk te sëriñ Muhammadul Muntaxa joxoon na ko muy matlabu shifaa yi yaa rabbi bil mustafa wa kaana xaqan taalibi bu ne boo ko mënee guddi gii nga def ko jox ko Seexul Xadim addiya ñaan ci darajaam yàlla jeexal mbas mi te saxal fi ak wér ak jàmm ak xéewal ma di ko tëje nag xaside gii nga xam ne sëriñ bi da koo tënkee guddi gi kasu rajabin bismillahi arrahmani arrahim allahuma bi aqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa haqiq rajaa qadimihi kullahu bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallama wajal bi aqi wajhika alkarimi hadihi alabyata falahan liman qutibu biha amin ya rabbal alamin kazu rajabin كفيتم الأذى فسارعوا إلى شكر الذي لديه أفضل الإله زادكم الله تعالى رغدا كالأمس واليوم بأمس وغدا روموا دوام الشكر بالطاعات ولتعمروا الأوقات والساعات جزاء من شكر زيد فاشكروا منعمكم شكرا يدوم واذكروا بيعوا الفضول بالمنافع ولا تصوفوا ولا سموا المعولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين